mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 suñ gaynde yi tëxlu yi nga xam ne doon nañ wane seen bopp ci mondial ek sax kontaan nañ ci ñoom naam kat aventure bi demi-finale la yam face à une équipe expérimentée des écuries ñee 8 buts à 7 ginnaaw bañ tembo 1 but partout ñoom sax la njëkk a mënee ñu wane jom ak fulla ñëwaat égaliser malheureusement ñu ñàkk ci teg dóor yi waaye nag rien n'est encore perdu ndax ñoom kat mën nañ décrocher li ngeen mooy médaille de bronze bi face aux égyptiens yi nga xam ne Japon moo leen daan 4 buts à 1 ginnaaw gi seen parcours boobee naam jeexagul waaye nag dañuy ñaawla bu baax a baax manque d'accompagnement bi ndax nañ ko waxte dee rek fédération voilà ñàkkuñu ay koppar yu ñu mën a accompagner cette équipe mën naa ne ay des moyens logistiques lu ci mën ay loisirs yu war a entraîner waaye gisuñu si dara ek loolee dafa ñaaw ndax ñoom bu ñu demee ca Malaisie ci catégorie bu coupe du monde des malentendants Sénégal la ñuy représenté kon loolee nañ ko jointé pour la prochaine fois bu doon fédération fekkee mënuñu ko def de bonne volonté pourquoi pas kat ñu accompagner cette équipe bi nga xam ne voilà wane nañ seen bopp et que FIFA dañoo jublukat wàññi sanction yi nga xam teg nañ ko Russie ginnaaw gi ba ñuy commencé seen conflit bi ak waa Ukraine kon décision boobee du yàgg dara mooy ko ndogal bi nañ ko fësal ci bés yi dugg nii et que UEFA nag ñoom nag may nañ léegi Russie ci wàllam équipe nationale U17 yi ñoo participer match qualification pour l'Euro coupe du monde 2030 nag dinañ ko jouer 6 pays ci ñetti continents différents et que jàppale Argentine Paraguay Uruguay voilà Portugal Maroc Espagne ñoo koy dalal pour rappel nag match bu njëkk bi mooy que match d'ouverture bi Uruguay moom moo koy dalal li ko waral mooy que pour marquer le centenaire ndax xam ngeen ne mondial ca 1930 lañ ko tàmbaloon bu demee ba 2030 kon dafa am 100 ans ci noonu Uruguay bi moo ko dalaloon xew bu njëkk ba kon moom mooy dalal match d'ouverture bi aussi Argentine Paraguay ñoom aussi dinañ dal yenn ci ay match waaye li des ci joŋante Espagne Portugal Maroc ñoo koy dal ak final bi dinañ ko amal foofee ci Espagne jàpp leen bu baax ci stade bu Real de Madrid bi nga xam ne mooy Bernabéu bi nga xam ne taaral nañ ko lool la ek ñu wéyale xibaar yi ci wàllum Ligue des champions Atlético Madrid moom mooy mujj daan à domicile Feyenoord 3 buts à 1 avec un doublé d'Alvaro Morata ki nga xam ne mooy wane boppam muy Giroud mooy que Griezmann ek Paris Saint-Germain dañ ko labbali yu yaa 4 buts à 1 ek kon les Magpies ñoo leen daan foofee ci Angleterre Luis Enrique ak clubam bi nag mën naa ne su leer katiri bi mooy seen score bi gën a rëy ci phase de groupe bu Ligue des champions et que nag poule boobee rien n'est encore joué ndax Dortmund ak Milan AC dañoo mujj tembo kon ñoom ñaan ñoo nekk ca ginnaaw et que kon ci kaw am nañ fa Newcastle avec 4 points Paris Saint-Germain 3 points et que liñ fësal mooy que Ousmane Dembélé kat mi ngi ci guddi yu lëndëm ak Paris 9 match yi mu joŋante dugalu ci benn waaye jot na amal benn passe décisive champion titre yéen mooy Man City les hommes de Pep Guardiola ñooy daan Leipzig 3 buts à 1 avec un but de Doku et que mu amal passe décisive Belgique boobee mi ngi wane boppam depuis son recrutement mu bawoo ci Stade Rennais Barça di wéyle yoonam ñaari victoire ñu daan Porto 1 but à 0 avec un but de Ferran Torres et que jàppale nag moom meen mooy Gavi kat voilà dañ ko expulsé mooy que dañ ko jox carte rouge avant que match bi bëgg a jeex waaye défense bu Barça foofee la ñuy taxawoon ni kenn desul Koundé moom mi ngi wane boppam de même que Araujo bi nga xam ne mi ngi retrouver son rythme et que jàpp leen kii nga mooy Xavi nag mi ngi leeral li jëm ci Lamine Yamal ginnaaw gi ba mu jeg saay kenn gisu ko mu nekk li ko waraloon mooy que nag dafa amee woon biir buy metti kon ñu may ko mu dem toilette mu defarwaat bu baax a baax et que Chérif Ndiaye dugal na biom bu njëkk ci Ligue des champions kon Sénégal bi kat moom sax moom mooy permettre club bi ñu mënee au score face aux Young Boys waaye score final bi nag ñaari bal ci ñaar la le jeune attaquant bi nga xam ne fukki at ak juróom-ñeent la muy Amadou Sarr kon l'enfant de Gossas bii kat voilà moom convoqué nañ ko ci Ligue des champions ak club bi ngeen mooy Inter de Milan ba ñoon jàmmaloo ak Benfica ñu daan leen 1 but à 0. beneen ndaw bi mi ngi Espagne muy Seren Diao Balde 18 ans la am kon moom convoqué nañ ko ci U19 yu Espagne jeune attaquant boobee dugaloon na 18 bi la saison dernière nag et que déjà am na ñaar cette saison ak U19 yu Hellas Vérone. yéen ci supporter foofee ci Inter de Milan dañoo jox leen nag distribuer 50 000 sifflet bu ko defee kat ki nga ne mooy Lukaku bal bu mu teekat ñu yuxoo ko nee nañ kat moom dafa wóor les Nerazzurri match bi ko kon du yomb dara jàpp leen Milan AC contre AS Roma de Mourinho ce 29 octobre.
Rasoul Ndiaye bien ma ngay doxal ci Havre am na 2 titularisations depuis ndorteelu saison bi en saison bu Sochaux bi moom nag mi ngi indi leeral ndax ki nga ne mooy Aliou Cissé convoqué na ko mu ne déedéet ndax convoqué gu ko waaye moom jot ngeen ko gis mu jogante ci U23 bi loolee am na lu muy signifié mooy que kat moom kat voilà nëbbul benn yoon mbébétam pour jogante avec les Lions de la Teranga waaye nag comme ni koy wax mooy que joueurs yi bëri nañ bu kenn yaakamti nañu wane seen bopp bu baax a baax bu ko defee kat ñu mérité ñu convoqué leen en équipe nationale du Sénégal Rigobert Song moom fësal na li sa mbiyam ñoo war a jàmmarloo ñi ngi tollu seen lim 24 ñi nga xam ne day joŋante procès fenêtre FIFA d'abord voilà Russie la ñuy jàmmarloo 12 octobre laata ñuy jàmmarloo ak les champions d'Afrique 16 octobre foofee ci France. Aliou Cissé pour rappel moom dina fësal listam ce vendredi et que xam ngeen ni Youssouf Sabaly fa may gaañu bu fekkee Formose Mendy aussi may gaañu kon voilà buñ moyul ils seront out mooy ko duñ bokk ci liste bi. kan la leen di remplacer on se rappelle bien ki nga xam ne moom mooy Noah Fadiga convoqué woon na ko et que en connaissant Aliou Cissé moom il fait trop assez joueurs yi ñoom la tàmm di ko et que mën na ko bu baax a baax de même que Sané de Aris Limassol bi depuis ndorteelu saison mi ngi wane boppam foofee ci Chypre moom bi woo nañ ko ci équipe A prime bañ a jogante contre Rwanda aussi beneen alternative la pour El Tactico aussi sans oublier le grand retour de Bouna Sarr bi nga xam ne naam amul temps de jeu waaye on se rappelle bi Aliou Cissé ba mu ko daan woo amul temps de jeu waaye bu ñëwee porté kat le maillot de l'équipe nationale du Sénégal dafay wane boppam comme un brave lion pourquoi pas ñu mayal ko chance mu ñëw en équipe nationale du Sénégal ndax kat ci poste boobee kat am nañ fa ay jafe-jafe ginnaaw gi gaañu Youssouf Sabaly